Sen Sports 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi dañ leen di tënkal li fi rusandi ci kayiti xibaar FC Barcelone dàq nañu seen coach bi di Setien lii nag du samay wax ki ko bind moo di info sport foot nekk kayitu taskatu xibaar foofu la ci bitim réew xam la nañu ne ñii di waa FC Barcelone dàq nañu kii di Setien nekk coach bi nga xamante ne moo leen amoon ni ki tey jii rek ci ngoon ci jongante gi doxoon seen diggante ak Bayern Munich gannaaw humiliation bi nga xamante ne dal na ci kaw FC Barcelone ni ki tey jii ci ngoon Bayern dóor Barça juróom-ñetti bal ci ñaar kii xibaar baa ngi xam ne FC Barcelone dàq nañu seen coach bi di Setien ay minutes képp gannaaw bi nga xamante ne jongante gi jeex na. beneen këyitu taskatu xibaar bi Transfert News Live moom itam bind na lii mel di xam ne Barça dàq nañu seen coach bi di Setien ay minutes gannaaw bi nga xamante ne jongante gi jeex na te mu doxoon seen diggante ak Bayern Munich moom itam bind na ko juróom-ñetti bal ci ñaar la Bayern dóor FC Barcelone tax ñu dàq seen coach bi gannaaw ay minutes képp bi jongante gi jeexee. Barça dàq nañu seen coach bi ki ko war a ut nag la ñuy xool ci jamono yi la buñ sukkandikoo ci këyitu xibaar bi Transfert News Live mu ngi xam ne Josep Maria Bartomeu nekk président bi nga xamante ni mooy jiite FC Barcelone amoon na reer wala diina bi nga xamante ni seqoon na ko ak kii ñuy wax Mauricio Pochettino nekk ancien coach bu Tottenham këyitu xibaar baa ngi xam ne amoon na reer bi nga xamante ni seqoon na ko ak Josep Maria Bartomeu te jamono yi këyitu xibaar yaa ngi xam ne xaj ne kii di Mauricio Pochettino moomule moom lañ war a utal foofu la ci FC Barcelone ngir mu war a jiite football club boobule gannaaw bi ñu dàqee seen coach lii nekkoon fa di Setien. ba tey ci xibaar yi comme ni ngeen ko xamee Bayern Munich dóor FC Barcelone juróom-ñetti bal ci ñaar mu nekk humiliation wala toroxal gi nga xamante ne ñii di waa Bayern toroxal nañ ko football club bi di FC Barcelone ki nga xamante ne moo di Gerard Piqué gannaaw bi jongante gi jeexee moo xam ne li ni mel nee na daal toroxtàng gu mel nii daal jaaduwul muy dal ci football club bu mel ni FC Barcelone bi ñàkk mukk ñu amal li nga xamante ne moo di ay coppite yi nag moom Piqué nee na jubluwu ci ne dañ war a dàq coach bi waaye am na yeneen coppite yi nga xamante ne war nañ ko amal ci football club boobule moom sax nee na bu ko jaree moo war a nekk premier joueur bi nga xamante ne war na génn foofu leen ndax ay coppite mënta ñàkk ndax lii du benn yoon du ñaari yoon du ñetteelu yoon toroxtàng yu mel nii di leen dal te jaaduwul muy dal ci football club bi mel ni FC Barcelone. ba tey ci transfert yi dañuy jàll ci transfert yi bokk foofu la ci Europe ki nga xamante ne moo di Chris Smalling nekk défenseur central bu Manchester United te ñu abale woon ko foofu la ci Roma ni ki ren jile jamono kii di xibaar yaa ngi xam ne Inter de Milan ak AS Roma ñu ngi xëccoo ngir mën a am kii di Chris Smalling jamono yi nag kii di xibaar yaa ngi xam ne njëkk ji koy génne foofu la ci Manchester United bi ñu koy xamal dina toll ci 20 millions pounds wala ñaar fukki millions bokk ci xaalisu Angleterre mooy njëg gi nga xamante ne moo war a génne kii di Chris Smalling foofu la ca Manchester United. ba tey ci transfert kii di Alphonse Areola nekkoon gardien bi nga xamante ni Paris Saint-Germain ñoo ko abaloon Real Madrid jamono yi dellu na foofu la ca France kii di xibaar yaa ngi xam ne ñii di AS Roma jamono yi ñu ngi dox ci ay mbiram ngir mën ko yóbbul foofu la ca Italie. ba tey ci transfert yi Atalanta Bergame nekk football club bi nga xamante ne ni ki fan ji rek la ñu toog ci Ligue des Champions yi jamono yi kii di xibaar yaa ngi xam ne ñu ngi dox ci tànku recruter ki nga xamante ni moo di Florian Thauvin nekk foofu la ci Olympique de Marseille jamono yi Olympique de Marseille di xool ay yoon yi nga xamante ni dinañ ko jaar ngir jaay lenn ci seeni star ngir mën a am fond bi nga xamante ni dinañ ko dëgërloo ni ki ren jilee Florian Thauvin nekk joueur bi nga xamante ni ci staru Marseille yi la bokk jamono yi Atalanta Bergame nekk foofu la ci Italie ñu ngi dox ay mbiram ngir yóbbu ko foofu la ca Italie. Paris Saint-Germain ñu ngi def ay démarches ngir mën a jënd ki nga xamante ni moom la ñuy wax Igalo nekk foofu la ci Manchester United wala sax ñu abal leen ko jamono yi moom Igalo nekk foofu la ci Manchester United jamono yi kay di xibaar yaa ngi xam ne ñii di waa Paris Saint-Germain ñu ngi dox ci ay mbiram ngir mën ko yóbbu foofu la ci France ki nga xamante ne moo di Brahim Diaz nekk foofu la ci Real de Madrid kay di xibaar yaa ngi xam ne ñii di waa Granada nekk foofu la ci Espagne jamono yi ñu ngi dox ci ay mbiram ngir mën ko yóbbu foofu la ci anamuk able maanaam ñu abal leen ki nga xamante ni moo di Brahim Diaz nekk foofu la ci Real de Madrid waaye bu sukkandikoo ci kay di xibaar bi mu ngi xam ne kii di Brahim dafa delloo offre bi nga xamante ni ñëw na moom daal parewul ngir dem foofu la ci Granada te ñii di waa Real Madrid pare nañu ngir able ki nga xamante ni moo di Brahim Diaz Granada nag mooy football club bi nga xamante ne jamono yi taxaw nañu temm ngir ñu abal leen kii di Brahim Diaz ki nga xamante ni moom la ñuy wax Duvan Zapata nekk foofu la ci Italie ci football club bi di Atalanta Bergame jamono yi Atlético de Madrid ak Juventus West Ham United ñetti football club yi yëpp ñu ngi xëccoo ngir mën a am ki nga xamante ne moo di international colombien bii di Duvan Zapata njëg gi nag bi ñu koy xayma ci li ko war a génnee foofu la dina toll ci 40 millions d'euros ñaar fukki millions ci xaalisu euro mooy njëg gi nga xamante ne moo war a génnee kii di Duvan Zapata foofu la ci Atalanta Bergame comme ni ngeen ko xamee Atlético de Madrid Juventus ak West Ham United ñetti football club yi yëpp ñu ngi xëccoo ngir mën a am Duvan Zapata loolu mooy li fi rusandi woon ci kayiti xibaar comme li ci gënoon a fes ni ngeen ko xamee FC Barcelone dàq seen coach bi di Setien ay minutes képp gannaaw jongante ki doxoon seen diggante ak Bayern Munich te ñii di waa Bayern dóor FC Barcelone juróom-ñetti bal ci ñaar
xibaar yi nag ñi ko joxe moo di info sport foot ak transfert news live. lii moo doon tënkum xibaar yi ngir bañ dara rëcc leen ci xibaar yi di ñëw da ngeen di abonné rek ci seen bii di Sen Sports 221 the best sport channel.